yaani daa ko mag la ci biir Sénégal. Man Sall moom dañee naa ko ba pare. Yow la kan ba pare, yow la kan. Man la ñuy wax Fara, candidat Fara mi ngi fii taxaw. Ba kii dëkk ba waay sama dëkk ba dama faa gentoon ñëw Touba. Waaw. Sa dëkk ba tudd, dëkk ba nu mu tudd. Cee dugg laa jógee ñëw. Macky Sall naa yow instant yi dugg nga ba pare yow. Parce que am nga problème. Kees dinaa dafa gagné yaa ngi idi. Touba moom du ma ko xëccoo kenn fii man naa bodo. Macky Sall sa dëkk Fatick maa ko toj dinaa fa gagné. Dinaa la gagné Cee dugg. Dakaru Ndiaye jël Diop moom du ma ko waxaale foofu moom may borom ba léegi. Premier tour dinaa la door 5-0. Deuxième tour nag du am ci élection yi ren man maa koy jël incha allah. Sénégal de maa ngi leen di bégee dinaa leen defal ay koso yu bees dinaa leen tabaxal armeel yi waaw parce que armeel yi léegi bu tawee dafa dafay dugg dinaa leen ko defal ba mu gën a naaye bàyyi bàyyi ah ok. Xaru taw si nag moom ren du ma ko yokk du ma ko seetal quoi xar mu nekk rek 300 000 garaawu. Mu bëri problème merci beaucoup.